يلا بالمصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك مصطفى فقير وبسعيد وإسماعيل يا الله وبسليمان مهجر يونس يسايا وزكريا يا داود يا الله أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا بسم الإله وهو الرحمن نعم الرحيم جاءني الأمان أحمده مصليا على النبي رحمة كل أقرب وأجنبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane tudd turi suñu borom yu màgg yi ñi ngi boole sant ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey jiital nag ci nuyoo boobu ak ñaan gi a Seex Sidi al Muxtaar moom mi nga xamante ne mooy jëwriñu yoon wi di ko ñaanal suñu borom defal ko kàttan ak wér ak gudd fan ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko lislaam suñu borom defal ko tawféexi naal yépp àgg ba mu naalaat yeneen te liggéey yooyu yépp mu ànd ko ak nun di ñaanal itam mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi taxawu diine ji te di ko sellal ñi ngi ñaan suñu borom doon seen ndërlaay ba ñu mën a taxawe lislaam ji ni mu gënale suñu borom ginnaaw loolu nag ñun mbooloo mi nga xamante ne ñooy taxawal bis bi ñu jagleel xasaay di Sëriñ Tuubaa yi ñoo dellu siwaat di leen fàttali liggéey boobu yi nga xamante ne ñun ñépp a ko bokk te mu aju ci xasaayiti sëriñ bi liggéey boobu nag di lu ama am solo ci yoonu murit rawatina bokk gi mu bokk ci ndonoy sëriñ bi ndax sëriñ bi de wax na ni bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruuthi ci liggéeyal alquran ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ndonoom di saxe moom sëriñ bi waaye ndonoom du saxe ci poñetum àdduna lu mel ni wurus wala xaalis liggéey boobu bii nag lu ko ñoroon lool la te ci loolu rekk la nekkoon ci la doon woote te ñim doon woo ñépp ci loolu la leen doon jëme ndax cëg jëkk wax na ne ubaayi'ul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullaha al wafa jaayante na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko liggéeyal te it ñaan na boroomam mu mataleel ko jaayante googi jaayante googu nga xamante ne sëriñ bi jaayante na ko ngir liggéeyal ko yonente bi nag ci àlloom ak ci xalimaam liggéey boobu bépp da koo def ngir jëmmi suñu borom mi nga xamante ne mooy borom mbindeef yi tey borom lawxul mahfuus ak xalima ga cay bind mu wax ni baayaatu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara fi lawxi wal qalami waxaat na it ne moom sëriñ bi suñu boroom defal na ko tawféexi wammatal ko woote boobu nga xamante ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote defal ko ci mbindam te woote boobu mooy jaamu yàlla mi nga xamante ne jaamu ko rekk mooy jariñ ñàkk gaa jaamu di lor sëriñ bi wax ne ila kitaabati ya qaada allahu daawata laa ilaha illa allahu bis boobu ñuy woote nag ñi ngi koy amale ci New York ren ji incha allahu niñ ko baaxoo amale ci benn ci dëkk yi nekk ci Amérique ci at yi ñu weesu muy tombe nag ren ak fukki fan ak ñett ci weeru avril ci atum 2013 bi ñu nekk bis boobu yi nag muy liggéey bi ñuy woote njariñ yi dafa yaatu lool nees ci mën a jariñoo it yaatu lool ndax rod na ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne fu fi aw nit dajee ci benn ci néegi suñu borom yi di fi fàttaliku suñu borom di fa jàng téeréem boobu di alquran suñu borom dana wàcce ak dal ci ñoom dana leen yiir ak yërmandeem te malaayika yi dana leen gaw ci barab yooyu te suñu borom dana leen tudd ca ña nekk fa moom loolu ab tegtal la ci am solo liggéey bii ñuy taxawal sëriñ bii di wax ne képp koo xamante ne taxaw nga ci say farata
yi la suñu borom digal la cay topp muy aw yiw wu dee fi sàkku manees na koo amee ci xasaa'itam yii muy mbindam mi naabat kitaabati ani nawaafili wa laysa badri abadan bi aafili te moom sëriñ bi wax na ne aw weeram du suux ba mukk liggéey boobu yi nag lu aju ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasiida mi muy wàllu durus bi tàmbali nañ ko ci jamono yi ñuy wax ak yéen ndax ku ne xam na ne sëriñ bi ni mu fonke woon alxuraan lépp luñ koy liggéeyal alxuraan lees cay jiital képp ku bëgg a barkeelu ci wàllu durus boobu yi nag ak njàngum alxuraan mi ci lépp loo ci mën ngaa woo sëriñ Mouhamadou Ndiaye ci 347 600 61 78 347 661 78 li nga xamante ne mooy wàllu barkeelu yu jëm ci addiye yi nag képp ku ci bëgg a barkeelu ci sa wàllu alal ndax ku ne xam na ne bis yu mel noonu nga xamante ne mbooloo fay daje faw am lees fay jariñoo képp ku bëgg a barkeelu ci wàllu woowu mën ngaa woo Serigne Mouhamadou Dioum ci numéro bii di 347 662 70 11 347 662 70 11 wala li ngay barkeeloo sax mën nga koo déposé ci banque bii ñu lay jox numéro bi nekk ci turu Mamadou Dioum muy Wells Fargo Bank numéro bi di 101 026 526 0263 liggéey boobu yi nag ñu am tawféexu ko ginnaaw bi ñu ci amee ndigal ci sëriñ bi ren jii nag am leneen lu ci dolli ko ndax woote boobu yi nga xamante ne sëriñ bi woote na ko ngir liggéeyal lislaam ci lu aju ci yokk ak yaatal jumaay Tuubaa ji danañ fa dajale incha allah tàmbali nañ ko sax ci jamono yu ñuy wax ak yéen waaye buñ àggee ca bis ba danañ ko gën a feddali dajale fa lu jëm ci liggéey boobu yi nga xamante ne sëriñ bi woote na ko loolu nag danañ ci ànd ak suñu kilifa yii muy alaaji sëriñ Lo ak Papa Kan ma jaara alaaji sëriñ mi nga xamante ne mooy jëwriñu Mika muy daayira bu New York ak Papa Kan ma jaara mi jiite daayira xasaayid bi danañ ànd ak ñoom ci liggéey boobu te lépp lu fa daje incha allah dana daal di dem ca liggéey boobee sëriñ bi woote. bis bi nag ñi ngi ciy woo bokki jullit yi yëpp rawatina mbokki taalibe yi di dollee soññ képp koo xam ne am nga pas-pasub liggéeyal sëriñ bi ci liggéeyub lislaam bi mu ñu bàyyee te di leen fàttali itam ni ñuy sàkkoo ku ko fa dikke te mooy melow jullit wi rekk ndax sëriñ bi de wax na ne fowut te it foluwut ci ñàkk a jaxasoo ci diggante góor ak jigéen ndax lu sëriñ bi doon moytandiku loola ak itam ci col ci góor ak jigéen ak itam ciw melo buñ fa nekkee nañ fas yéenee saxoo di tudd suñu borom ci turam yu màgg yi ci képp ku ko man ndax loolu yi dana bokk ci li yokk tiyaaba yi tey dana bokk ci li nga xamante ne lu sëriñ bi gërëm lool la képp koo xamante ne am nga yeneen leeral yu jëm ci bis bi ci yeneen fànn yu bokkut ak yii mën ngaa dem ci website bi nga xamante ne jagleel nañ ko bis bi muy www.qasaidday.com boo demee foofa lépp loo ci soxla ciy leeral numéro yi nga war a woote ña nga foofee ñi ngi ñaan lépp di njariñ te suñu borom dëppale ñu ci ngërëmul sëriñ bi tey defal Cheikh Sidi El Muxtaar fan wu gudd ak wér ba naal yi mu naal yépp àgg ci barkeb sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. كل